xam ne amul barrage fu leen neex jaar ndax dafa ne yambalang yàggul dara source anema te diwaanu Bambey day am na koo xam ne tuuti mu faatu fa ndax ci kaw nag su ndaw la daal di dal direct news ne moo tax it gaay de nee nañu ñaan lu ñu mën nañu ko ñaan nañu ko saraxe ndax itam Sénégal daal jamono ji wàcc na te boo moytul nag feebar bi mën na doon musiba bi koy gën a wàccee tribune yéene kaay ne ca feebar boobu day jël nañ cay mesure couvre-feu bi yokkati nañ ko juróom-ñett ci ay fan diggante Ndakaaru ak Thiès la gouverneur yi ñoo ci war a wax le quotidien ne moom kay bu doonub jongante football la mënees naa wax ni Félix Antoine Diome day def na prolongation bi réew mi quotidien ne Ndakaaru ak Thiès day daal di leen tëjati ci diirub juróom-ñetti fan coow la kay ma nga nekkee ci loi d'habilitation bu yees bi nga xam ne nag talaata gii lay baax ñu mën ko jëfandikoo ci réew mi las yéene kaay ne moom kay président Macky Sall bu ko ci woon taqee bu ko ci woon laalee ndax nag gaay yi weddi dañoo bëri moo tax it jébbal na wax ji administration ba vox populi ne dëgg nag askan weeyey wax ak politiciens yi ndax itam nguur gi ci boppam dafa mel ni ñu daal di xaw a réer ci état d'urgence bi cay réew mi ak i tojangeem turbine yéene kaay ne tey laa lay dikkal nag ci Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ay dëggam yebbi na ko de Moustapha Cissé Lo ne réewum Sénégal ma ne la bu ñu nee metti naat war nga koo mën a gëm ndax ñii dañoo ñàkk ñii am ba bëri la lool moom Moustapha Cissé Lo ci yéene kaay bi di la turbine fii ci réewum Sénégal ngay gis ay ministre ak directeur société di dawal ay oto yoo xam ne téeméeri million la ñuy jar di dëkk ci kër yoo xam ne daanaka benn milliard lañ ci def ngir tabax ko ñooñu day bu ko sonewul seen kër xaw ma fu mu nakal ab directeur général boo xam ne yow bayoo jaayoo jëndoo yëqoo yaxaasoo war a am alal ju toll nii budul sàcc lu mu Moustapha Cissé Lo ne yéen ñi jiite réew mi yéen lay waxal bàyyi leen xelu askan wi ngeen di foowee di ko ban na barajee jàpp ne askan wi ngeen fi nekkal te seeni poos ngeen fi nekkal Moustapha Cissé Lo ne tekat loo ngeen ci xamul lu ñu sàcc jigéen ñi lañ koy neexali jee Moustapha Cissé Lo ne député yi dama ni ngeen nekk ci njub ndax lu fi waaye wote di nga ko wote waat askan wi sonn nañ te ku leen doggali di nga ko layoo ak suñu boroom sonn nañ sonn goo xam ne bu ñuy yeewu di fippu dina bette lool saafara gi nag du leen lu dul ku ci nekk koo mën dimbali ko te yàlla tax Moustapha Cissé Lo wax ba tey ci yéenekaay bi di la Tribune Cissé Lo ne ma ne la kilifa diine yi nañu génn wax ndax ñoo yor kàddug askan wi ndax bu ëllëgee yéen ni ñu yaakaar daa ngeen ko layoog seeni waajur yére waaye tam daa ngeen taxaw ci kanamuk borom bi kon sëriñ si wax leen Tribune ne Moustapha Cissé Lo koy bawul dara desalul dara sëriñ si desalul dara politiciens yi waaye desalul dara it journaliste yi moom Moustapha Cissé Lo nee na leen na ngeen moytu ger te lii dëgg ngeen wax ko luy safaan ngeen moytu ko te réew mi ak i politique am Les Échos yéene kaay ne waa parti socialiste day ña ngay gajjante ci seen benn groupe WhatsApp Mamadou Mbodj Diouf ne coow li secrétaire général bu yees bi moom moo ko def muy Aminata Mbengue Ndiaye jamono ji nag tollootuñu foo xam ne nii dañuy xëcc suñu nopp ak di ñu tàpp wax ñu dégg mënoo ko ñu dal sa kaw yéene kaay bi ne ma la Tanor daan dimbalee parti ba Aminata Mbengue Ndiaye dagg ko ñenn yi ngir mere leen lii moo andi coow la ca parti socialiste waxtu woo vox populi ne na première dame day génn na wax moom ajaratu Marième Faye Sall génn na la nekkoon ci dëndam ni ki démb Marième Faye ne dañu waxoon ne dama tàggoog sama sago xool leen ma bu baax ndax ku tàggoog sagoom dina mel ni man Marième Faye ne nit laa comme ñëpp damay génn doxi sama soxla comme ñëpp lu tax warumaa génn may kan ba warumaa génn Marième Faye ne leen da laay dénk askanuk Sénégal ku leen di nax ci mën naa leen wan première dame jàpp leen di naxee mbaay la waxtu woowu coow li Tribune yéene kaay ne ma Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières day mi ngi ñu téyee ba tey am retour de parquet Abdoul Mbaye ci yéene kaay bi ne lii daal lu dul ñàkk xol ak ub yërmande waaye tam tooñ lalul jàpp Boubacar Seye mi te dañu koo war a bàyyi nu mu gën a gaawee yéen du leen ak jàmm te bu leen fàttali ko